Bismillah mina seytaane rajiim. Asalaamaaleykum yéen waa daayira bi maa leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te nuyu Cheikh Moustapha suñu sëriñ di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yan bi doy boppam mboolem lu bàyyam naaloon mu àggale ko ba def naali boppam moo fi rakam di yëkkati suñu kàddu rek te kàddu maam Bali Diop di siyaare maam Bali Diop maam Faati soxna Jóoba Lo soxna Ndey Lo bu loolu jàllee maa ngi soññi ñëpp di soññi sama bopp xanaa di li ci waroon a topp mooy ñaanal sëñ Ahmad Lo bi ak mboolem ñan ko fekk ak sëñ Ahmad Aliou di leen ñaanal sëñ Aliou Mbacke sëñ Abdou Salam sëñ Abdou Mbacke ak mboolem ku fa nekk yàlla leen yàlla defal ci àjjana yi seen taw si ya gën a kawe ci àjjana yi di siyaare Ahmadou Makhtar di ko ñaanal muy yàgg ci lool te wér bu loolu jàllee maa ngi soññi sama bopp di soññi ñëpp kenn ku ne nga gën a laxasaay te xam ne màggal gi ñëw na ba pare ndax kenn ku ne fekkee ne li nga ko war a joxe bu fekkee matale nga ko xam nga ko bu matul xam nga ko ku commencé woon na nga ko mottali ku tàmbalee ku toon nga am ci yitte bu baax a baax matal balaa màggal gi ñëpp matal ndax màggal gi moom bu kenn ko ne jàppee ne bu ma tegul du mat rek kon ñëpp danañ matale te bari na yi ñuy def yoo xam ne si li ñuy joxe ci kër sëñ bi moo ko gën a am njariñ ci ñoom ndax gannaaw bu teg ñëwee doo tardé li gën a métti mooy bëccëg 1000 francs sax jigéen ñi dañ koy bokk xam nga nag noonu boo yitte jooju nga may loolu boo ko mayee daayira bi lu la fi laaj danga ko joxe kenn ku ne dangaa war a xool ci li nga xam ne moo leen amal njariñ ëllëg loo mën di def lu ne nañ ko jiital mooy sa njariñ ëllëg ak fii ak kën jëm sëñ jëm moom loo ko tawal du doy kon nag loo mën rek nan ko def ji nag mooy sëñ Ahmad Lo bi ñu yàlla booleel yàlla boole ñu moom ñu àndandoo di liggéey ci kër gi ñu sant bu baax ba nu yàlla booleel moom màggalu Daaru Xudoos buñ koy wax waa kër Cheikh Moustapha moo tax te ñun waa kër sëñ Ahmad Lo bi ñoom te biir ñooy waa kër Cheikh Modou Moustapha kon ñun ñoo jiite màggalu Daaru Xudoos kon nag ku ñuy roy ci yow dangaa war a laxasaayu bu baax bañ a yóbbu si benn yoon su baax nga jànxaar di ko siyaare bu baax di ko ñaanal te xam ne lépp moom itam lu rafet gannaaw sëñ Ahmad Lo bi rek ci ñun bay bu ñu ne bàyyi na jànxaar la ndax ba Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee bës cloche bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa